Trop beau pour être vrai. Il y en a plein dans ce pays. Salam alaikum. Nella Madior Diouf. Nadef Diouf. Diouf naka tey ba yaa ngi ci jàmm naka njaboot ba kenn wopp naka bébé yi maa ngi ci jàmm rek. Waaye merci beaucoup Kumba's House pour jàllabi bi wax dëgg yàlla jàllabi bi moom diis na trop ci seddaay bii nii moom dina arrangé moom waa extérieur Modi wallaay Achib Ndella am nga 2 minutes sota am nga wallaay Achib merci beaucoup Ndella Ndella 2 minutes yi gëmma nga kontaan ci Ndella Madior Diouf wallaay Achib yaa ngi def liggéey bu am solo nekk ci benn cause bu noble ma gis la nga yor ay bébé maanaam réew mi képp ku am doom sànni Ndella for dugal këram yar jox mu lekk jox mu naan toppatoo képp ku ne di mënoo yor sa doom Ndella pare pour accueillir ba mu gis ko sax bu def benn vidéo nga dégg mu naan objectif 1 million de bébé Ndella man jusque là dama yaakaaroon 5 bébé nga am xam nga dama yaakaaroon 5 bébé nga am 6 bébé parce que souvent maa ngi gis say vidéo ngay publier di wane bébé yi nga tuddee jàmm Macky Sall Moïse ñoom Sadio Mané Ndella Fall bébé yi Marième Faye Sall am na sax ko ci tudd Macron yaakaar naa defe naa ko de am na ci kay mooy ko xonk gi léay wala yaa Chine Ndella Madior Diouf moo xorom rek waaye Ndella ndeka yor nga plus de 100 bébé 100 bébé maanaam téeméeri bébé ma bëggoon nag joxe benn exemple bu ndaw kii mooy Nina Sahel moo defar Sonko moo defar Or Patriote boîte bi boo leen di waxal Nina Sahel moom laa leen di wan te fii li fi nekk ci parfum Nina Sahel war nañ mat 2000 boîte bi même boîte la waaye boo xoolee ba xool duma ko génne parce que bi muy ñëw GP bi da koo tasaare ba mu tasaaroo kon bii du ngeen ko gis plainte bi ma jot Ndella Madior Diouf nga xam ne kooku moo ma yëgal ne am nga 100 bébé moo ma wax ne da cee am bébé yu jot biberon yu baax yi maanaam boo fekkee tey jii bébé bi tudd Marième Faye Sall mu mel ne koy jooy ngay ñëw ne bu jooy kii toppatoo ko dafa war a jox leen ko biberon bam alors que ci ginnaaw yeneen bébé yi ñu ngi dund situation yoo xam ne si gi nga xam ne moo ko dund ci 11 décembre bii la ñëwoon di liggéey en tant que nunu ba mu jaral ko muy wër commissariat yi di wër poste de police yi dem SOS enfants yi bëgg dem ci fii di contacter ministre du les droits de l'homme ak de l'enfant dund fa situation bu traumatisante boo xam ne si boobu ba léegi bi ñuy wax ak man ci vocal yi da ngay dégg muy jooy bay sërxët ça veut dire que Ndella jar nañu daaj point d'interrogation ci ce qui se passe au niveau de votre structure. Cette vidéo nag ce n'est pas pour diaboliser mais nit tamit kenn du ko xeebal plaintam te wallaay Achim gone gi ni muy dund nga xam ne nag ñam moom ak ñam àndaloon le jour là vous avez accueilli 7 nounous et vous n'avez même pas de nounou parce que nit ñi situation yi bébé yi dund mënuñu ko supporter mënuñu ko ci maanaam lekk geeg ni ñu leen di tere teeg ni ñu mel ci melokaan seen sel yi sax nu mu mel ak xale yi conditions yi ñu nekk ñoom mënu leen permettre ñu toogaat foofu noonu di fa kon di fa dund di gis loolu ma jàpp ne ça c'est un problème vous n'êtes pas le man nag damay jàpp ne responsabilité yi dañ koy séddale benn bi mooy que ne gis naa ne yaa ngi def communication peut-être que ñi ngay wax loolu Sadio Mané bébé sa bébé baa ngi ni sa turandoog ni ñi ngi dugal xaalis est-ce que xaalis yooyu ñi ngi dem ci bébé bi man je pense que occuper même benn bébé rek dafa metti en termes de dépenses et tout en termes d'énergie et tout mais s'occuper de 100 bébés c'est autre chose donc boo nee ba am structure bu toll noonu war na am benn suivi war na la teg loxo mais war na am suivi xool ndax les normes sont respectées les droits de ces enfants sont respectés ndax ñi ngi am accès à la santé à l'éducation et aussi à tout ce qui est alimentation bu saine donc vidéo bi nag moom pour xam Sénégal la ñun dañoo dañ kumpa pour rek nit ñi poser question nag qu'est-ce qui se passe di wax gëstu ñuy def investigation def que journalistes yi ñëw ñu xool ce qui se passe réellement au niveau de votre structure ce n'est pas contre vous que je le fais mais aussi qui m'a interpellé dafa attirer sama attention
merci beaucoup pour beneen vidéo bi ñëwaat nag dinañ am yeneen yu leeral yu gën a garaaw dégg nga day waaw Kumba Juuf wallaay Achim na la setaa bi jàppale waay da nga xoolaat bu baax xale yi ni ñu leen di traité ak ñoom it seen dégg nga day waaw góor nee la Madior Diouf wallaay Achim gone gi moo xorom rek liyaay